xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci bilan wu 1 an bi nga xam ne régime bu bees bi daal dina koy amal ginnaaw ba mu fi amee lu tolloog at ci bopp réew mi. c'est li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne bilan bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di amal amul bilan bu ko gën a catastrophique ci histoire réewu Sénégal ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne lu sababoon sénégalais yi wàccuñ ci télé bi di leen doon xeexal te muy liberté pour bépp sénégalais ne li ni mel amul ci réewu Sénégal te ne lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Bougane Gueye Dany nekk ak opposant bëggoon naa dem Matam te li ni mel daal di tombeek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fay nekk waaye ne ci bés boobee dañoo jàppoon kookee di Bougane Gueye Dany daal di koy tere mu daal di dugg foofee ca Matam ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi ne li ni mel nag injustice du ko daal di gën a kawe. ne tamit ci nomination yi nga xam ne régime bu bees bi daal di nañ koy amal ne képp ko ci amal akum njàngat danga gis que ne ñu bokk ci maison de presse yi ay journalistes yi nga xam ne daal dinañ leen di jox nombal tànk daal di leen di nommer ci yenn poste yi li ni mel daal dinay firndeel que ne am na ñoo xam ne dañoo nekkoon ci presse bi di àddu te régime bi moom moo leen doon fay te li ni mel moom moo sababoon ñu leen doon défendre te ne nomination yi ñu jël daal di koy teg seen kaw li ni mel day daal di firndeel li nga xam ne moom moo nekkoon hypothèse bi nga xam ne ñu bëri dañ ko doon ruumanaat jëmale ko si lu sabab yenn journalistes yi di doon défendre ak ardeur régime bu bees bu nekk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.